jaa ngeen jëfati mbokk yi tey damay dellu si procrastination muy dakk mbir euleuk te war ko mën a def tey lii nag ñëppay jànkonteeg moom am mébët waaye di ko dàq saa su ne moo tax xam naa ne dinañ ci ñëw di ci ñëwaat li ñu gën a jàpp nag mooy ne tàyyeel la wala ñàkk farlu wala sax ñàkk jot waaye yombeewul noonu nag balaa may xuus foog ma leeral luy waral sunu xel di doxalee noonu lii nag xam leen ni ab kiiraay la bu ñuy sàmm ndax dangay wàcc ngir ragal gàllankoor yi la mën a fekk ci li ngay sóobu dañuy wax ni nit ñi njëkk ñi ci àdduna seen cawarte dañ ko waroon a yaxanal ndax soo lekkee tey wóoru la ngir ni dinga am li ngay lekk suba kon seenug juk warul neen jàngoro bi nag li koy suuxat mooy dangay bëgg matale ci li ngay def di naan li ma bëgg def su lépp matul jarul ma koy tàmbali di gëmloo sa bopp naan li ma bëgg def du ñàkk ne am na yoon bu gën a yomb wala nga ci ragal bëtu nit ñi wala ngay moytu tamit ay tolof-tolof jàpp ni soo toogee defoo dara benn coono du la ci fekk te di nga mucc tamit ci xat-xat yi ngay gis nit ñi di ci dugg soo leen xoolee bu baax ci lii li ci gën a fës ci tënk mooy ragal ay jafe-jafe ak ñàkk a xam fi nga jëm wala li nga bëgg kon ñaar yi suñ ko saafara kon sunu bépp mébét du amatee dara lu ñuy gàllankoor ci jot ci lu dul yàlla kon tey ci vidéo bi dinaa leen biral taxawaay yi nga mën a am ci ñaar yi ba jéggi jafe-jafe yi ak xam bu baax fi nga jëm leeral say mébét bari na lu ñuy wax ak di siwal ay ndam waaye bariwul lu ñuy wax ci daanu ak jafe-jafe yi moo tax ma bëgg la wax nooy def ba jéggi jafe-jafe yi te it fexe sukkandiku ci ngir antul say mébét maa ngi sukkandiku ci téere bi tudd l'obstacle et le chemin de Ryan Holiday loolu di tekki ni jafe-jafe yi mooy yoon bi bindkat bi nag ci taxawaayu philosophe stoïcien yi lañuy jàngale nan nga mën a soppee say jafe-jafe mu mujjee nekk ngànnaay bi lay jotal ci ndam yi ngay yóotu dangay jàpp ni yoon boo sóobu rekk li ngay njëkk dajal mooy ay jafe-jafe te bu dem beneen ñëw kon soo ko toppee noonu mooy nekk yoon bi lay yóbbu ci li ngay ut xeetu xalaatin bii nag lu ama am solo la dangay jàpp ni rekk lépp lu ñëw sa kanam danga see war a jëf jàng si ngir jàll ci leneen ñu bari ñi ngeen di gis tey ñu toll fii ba ngeen leeni ñee ci tolluwaay yu ni mel lañu tegu ba yegg fi ñu yegg waaye soo xoolee li ëpp ci nit ñi suñu nekkee ci ay jafe-jafe rekk dañuy taxaw di ñaxtu di naan kii moo ñu ko teg wala lii moo tax di jéem a xam ak a lijjanti lan moo indi jafe-jafe bi li ma tax xam mooy ñun ñëppay jànkoonteeg ay jafe-jafe ay mbir yu ñuy bett ak lu ñu neexul waat naa ni soo soppee sa taxawaay ci sa jëflanteeg jafe-jafe yi léegi nga gis sa dund soppeeku ànd ak daluk xel te doo ragal soobu ci dara dénkaane bi nag ci jafe-jafe yi ñaar yii la mooy dangay defar sa gisin ak di jëf ngir génn ci jafe-jafe bi di settantal sa gisin rekk moo la ci mën a génne ndax li am solo du jafe-jafe bi ni muy bindoo waaye bët bi nga ciy am ak ni nga koy xoolee ndaxte mënoo fexe ba doo am jafe-jafe kon yaay jéem a soppi anam bi ngay jëlee xew-xew bi ñu ci ëpp xol lañ koy jëlee ak ñàkk sago mu mujjee diis ba mujjee nekk gàllankoor bu rëy ci li ñuy ut soo bëggee bañ ko jëlee xol dangay fexe di ko xoolee ni lii su doon sama xarit lan laa koy digal su boobaa sa gis-gis day gën a leer ci taxawaay bi nga war a am waaye nag soppi sa gisin tamit du doy ci mën a jéggi jafe-jafe bi kon léegi dangay war a jëf li la ciy génnee bindkat bi day nettali
taarixu Démosthène muy ku ñu jàppee ni moo gën a mën a wax ci bépp doomu aadama bu fi mës a jaar. moom ba muy ndaw bat bu sew la amoon, teg si daa dotom. saa su mësee ubbi gémmiñam di wax dañ koy reetaan. waaye mu jéem a jëf ngir loolu deñ. muy jël ay xeer di ko dugal ci gémmiñ bi ngir wax bi gën a set. di daan taxaw ay waxtu di wax ak ay garab. lii yóbbu ko ci mu màgg fu mu mës a taxawee wax ñépp jox ko nopp. bu noppee ñépp kontaan ak di ko tàccu. bis am ku ko laaj, soo ma doon digal ñetti mbir ngir ma mën a wax ni yow. mu tontu ko, jëfal jëfal jëfal. kon lépp loo jànkonteel am na buntu ngir génn si. léeg-léeg dañuy topp ni lii lañuy wax ne moom nga war a def wala lee. déedéet, yow xoolal lu la mën a génnee ci li nga nekk rekk nga def ko. ndax xam ngeen Edison mooy ki defar ampoule yiy leeral suñuy guddi ñun ñépp. nee nañ balaa am ndam defar na 10,000 ampoule. saa su defaree am lu ndaw luñ ci war a jubbanti mu jubbanti ko. ba tey ñu amal ko njukkal ñun ñépp. kon mbokk yi, jafe-jafe yi jàpp leen ni ngir yàlla du dara lu dul yoon bi ñuy jotale ci li ñu bëgg. saay suñu jàkkoonteeg jafe-jafe nañ ci xool buntu jàll ci beneen. beneen gàllankoor bi nag ci procrastination mooy xamoo dëgg-dëgg li nga bëgg ak fan nga jëm. yàq waxtu weesuwul nekk di def loo xam ne du yokk dara ci say mébét. tëral say mébét nag dafa am solo loolu. xam li nga bëgg dëgg ak fi nga jëm. ñàkkul ni am ngeen ku leen jege day xëy di dang-dangi suba ak ngoon fu ne mu dugg fa, waaye du am lenn lu muy taxawal ndaxte xamul li mu bëgg, xamul fu mu jëm. day wuta ñàkk jot rekk ak bañ a toog. bari na ñuy yàq seen waxtu ci def ay mbir di ci sonn di ko def ca na mu gënee, waaye xam ne du leen jëmale fenn. moo tax dugg ci lu ne taxul a dem fenn. kon li ngay mébét na leer nañu ci yow. danga bëgg jàng alxuraan, danga bëgg jàng anglais, danga bëgg jàng informatique, ndax danga bëgg xaalis, ndax danga bëgg tabax kër, ndax danga bëgg aji màkka. lum ci mënti doon na leer naññ. dénkaane bi njëkk fii mooy dangay bind say mébét, ndax soo ko bindul lu ko naawal day yomb. day mel ni nga digaale ak nit mu bind jox la, doo ko yamale ak waxtaan ak nit rekk mu dig la ci làmmiñam. li nga bëgg su la jaralee dëgg danga koy bind mu doon looy digaale ak sa bopp. dañuy wax ni mébét yi ñu bind moo gën a gaaw ci antu 10 yoon yi ñu bindul. taxaw bi ngay taxaw di ko bind day tax nga xool dëgg li nga dëgmal, xam yoon bi nga mën a jaar ak ndax dina mën a nekk ci app bi nga bëgg am déet. moo tax ñetteel bi fii mooy dangay jox àpp say mébét. dooni bëgg naa lii rekk toog di xaar. dangay xool ci ban waxtu nga ko yéenee taxawal. su dul loolu lu ñëw rekk nga teg ko ci kawam te di wàcc rekk. dangay settantal ci lan ngay tàmbalee, teg ci lan ak lan ba ngay jot ci li nga bëgg. ndax amul benn mébét bu mag bu laajul ñu ci liggéey bés bu nekk. dangay tàmbali ca saas ya. mooy li ma doon wax, def ci 5 minutes sax baax na, waaye cof ci tàmbali ci rekk. ndaxte def li nga jàpp donte yoon wi nga rëdd jubagul moo gën fuuf toog defoo dara di xaar ba gis yoon bu leer. juróomeel bi nag mooy bul bàyyi benn bés nag ci li nga dëgmal. su dee 5 minutes yooyu sax def ko, ndax yàccaaral bu ndaw mën na màbbal lépp. kon bis bu yàlla sàkk barkeelul ci mébét yi nga dëgmal ci at bi. bul fàtte ni nag loo jàng rekk njëriñ li mooy nga jëfe ko. ma bëggoon bala ngaa yeggali léegi jëlal note ci sa téléphone, bind 3 mébét
yi nga bëgg am ci at bi. su loolu jàllee jéemal jëfe ndénkaane yi fii ak weer ñëwal nga wax ñu loo ci gis. su fekkee vidéo bi neex na leen te bëgg ngeen yeneen yu ni mel bësal j'aime te abonné ci chaîne bi.